Sal Gomba Sok digante Kunkane ak Lombe Ndamanor day sam ñaari doomu ndofa nambok ñaari doomu Aïssa Koussoum day sam di profiter rek di jaar kep ki nga xamne yaangi yewon ndofa ni day sam Kunkane mo yor ngam bu xongu bi Lombe Ndamanor mo ñu woni dina ne ko Kunkane ngi non joge be gannar ñew Sénégal day sam di bore tay wara dajek l'enfant sere de Ndamanor Dessal ma jaar wa ñongolor ne ko ndof di max londo ñongolor ala tan ma ko jaar ala suba tata emili ma ko jow wacc way bu baax ay da jof suma jigen jaar nako dessal wa ndof fan sen combat yango eh combat jine kun kané ko sol na kun kané da mel da bu kay imposer sa way kun kané da mel da bu kay imposer sa way eh way jela ma kun kané way eh kun kané ko londo ñongolor tay way Kunkane ngi wax eh Kunkane ngi arrière combat bi xamone nga du yomb way way jël na ma podi ñaari mbori xala ñaari mbori du ñi teran Kunkane dem ba Dakar way ndaysan arbitre ci la wat na digante Kunkane ak Lombe de Ñongolor ndaysan ba tay paralo sar ma ko jar le grand maçon Ndaysan Bizar Bayzal le boutiquier de Ndofane Ndaysan Bayzal Sop Ndaysan bon bokuna ci ñi sponsorisé tay Sara production Adja Bayzal Mais da mel ni kun kané ñëmon lam da ñëgal 100% Combat bi xamoon gën di yomb di ta kun kané dem ba Dakar entraîner ji ñëw Hey way Combat ba nga metti de Ñom ñaar dañuy poussant rek. Kunkane